don fay ci lolou borom keur gi diko fay teggil na la pour nga xamne da nga meuna def sa ngenté normalement ku jigen ki dina ko dimbalé parce que ne def césarienne mo gëna yomb ci jooni yon ci accouchement naturel koku dimbalé na borom ku jigen ki dom bi nga xamne timit momo judd dimbalé nako parce que son koku nak suñu waxé na deful dara wa deug fer la da nga def li olof yi di wax sa wujudu ma sa nit wujudu ko ma sa lit yo fek kon li am solo suñu nekké fi di wax bila Macky Sall fi ci jollof fi lañu fanan ben exemple rek la len yo daara jollof bi mu nekké daara ba tay musul am député ci Macky Sall a commencé avec l'honorable député Mengelam mu xeb lolu benen bi ñew mu jël ñetti député jox ñu mambu na ma san ani yembeng les partisans lolu cër la fu mané daara kenn ku ne ya nga reconnaître sa bop ci daara parce que nak moy xolu jorof kon lolu kenn ku ne gis na ci bopam fu lolu wesso mais tay ci tay dafa jël cër jox ko doomu jorof muy le ministre de l'intérieur Ali Mouy Ndiaye cër boobu mu jox ko du cërëb Ali du cërëb Samba cër waa jorof la parce que du juddu moo tax ñu jox ko ko du ama moo tax ñu jox ko waaye cëru jorof yi la rawatina loolu tay ci tay mu jël loo xam ne dañu ne luy dundal réew mi yàlla nattu ñu tey mu jox ñu ko mooy nañu dundal Sénégal loolu lu rëy la loolu nag su amee tey ci tey ak nu mu metti balaa ngaa laax jaay laax lekk balaa ngaa jàppale koo xam ne xamoo ëllëg lan la lay indil te tey kii nii indil na la say doom mu bari mu néew ñu ngi nekk ak yow même bu dee dañoo soxor du ñàkk as bés ñu rotal dara mu yegsi ci yow wala sa doom wala sa jabar ma ne nag man du ma jënd sama dëkkandoo sama mbokk sama waay keneen koo xam ne xaw fu mu jóge surtout nag lu bari nit ñi dañ koo réeree mbir tey ci tey candidat yu bari ngeen di gis ñu ngi ñëw fii dañoo jaay suñu réew mi ba pare ngir lan ngir pétrole bi nga xam ne yàlla may nañu ci moment au président Macky Sall mu génn ci réew mi ci période président Macky Sall mu feeñ ci réew mi muy pétrole bi ak gaz te yéen xam ngeen ne fépp fu pétrole génn gaz génn fa alal budul jeex moo fa nekk waaye nag alal boobu dafa ànd ak leneen ci biir mooy ñi jiitu réew mi suñu amul xel ak laabiir ak yaatu alal boobu su reppee dina nekkaat direct di rey ay doomu aadama te duñ amal benn njëriñ président Macky Sall ak xarajam parce que moom affaire pétrole la jàng bi loolu génnee mu def code pétrolier boo xam ne ni day saytu lépp loo xam ne ci exploration bi la ba ci exploitation bi ba ñaay bi ba retombé yi au niveau national pour mu jëriñ sénégalais yépp yeneen tubaab ñoo xam ne dañoo bëggoon a dugg ci réew mi Macky Sall tëj bunt bi ñu financé ay candidat ci 5 candidat yi ngeen gis ñi ngeen gis ñuy traîné fi yépp ñu ci bari tubaab yooyu ñoo leen financé pour lan pour ñu taal réew mi ñoom ñu mën a jëri pétrole beeg gaz loolu nag duñ ko nangu xam ngeen lu tax duñ ko nangu ma Abdou Aziz si Dabax radiallahu taala anhu de daa wax ne lépp lu doomu aadama mën a jóg pour yàq la nga xam ne yow da nga koo bëgg a defar lépp lu mu ko jaral pour yàq ko yow na la jaral lu toll noonu pour mu bañ ko yàq kon nag réew mi ñun amuñu ñaari nationalité ñun sénégalais kese lañu candidat yu bari fii nag dañ leen jox ay milliards ba pare nag ñu am ay nationalité yu bari ay américain lañu ay français lañu ay leneen ak leneen lañu ñooñu nag bés bu réew mi tàkkoon midi balaa 13h
jël nañ Delta Airline dem États-Unis, wala jël Air France dem France, wala dem Russie wala fenen. Ñun nak fi lañuy dé. Comme que nak ñun fi lañuy dé. Bu ñu kenn taxa duggul réew mi ci safara. Parce que nak réew mi Yalla da cey def barké. Barké bi ci jitu mag ñu bax ñi ñoko fi def. Té nak tay ci tay ñun defuñu campagne pour gagner. Lolu inshallah taala Yalla def nako ba paré. Lutax ñu wax lool. Macky Sall dafa dem Thion. Le Khalife général des Thion Seigne Mbaye si ne ko ne amul fenn fu ñu gis une seule fois sans deuxième fois. Lolu kaddu la. Waye kaddu bobu kuy déglu kessé du ko dégg. Il faut nga déglu ko té mën ko dégg. Mu dem Touba. Khalife général des Mourides Serigne Moustapha Macky ne ko ne bayena la chamour bamba bayena la borom Touba lolu deug la mu dem Ndiassane ñu wax ko lolu mu dem Tiwawon mu dem Kaolack ñu ñassene ñu wax ko lolu mu dem Tianamba ñu wax ko lolu tay ji tay ñu ñew Cheikh Adrami parce que ki fi nek tay mo fi nekkal Cheikh Adrami mu wax ñu lolu kon lu ñu ci ci duñu ne suñu bëre xam na lan la moy daan dafa am parce que ni mën ko yëkël ba ci ko té ko suuf waye ñun dañu bëgg daan selam ba paré diiré lolu nak la koy indi moy kenn ku ne ci yeen di ci am walu man kessi mënuma daan kenn man ak sama mam ñala kessi mënu ñoo daan kenn maak sama délégation bi mënuñ daan kenn. Il faut kenn ku ne ci yeen ne tey Macky Sall mi sama candidat la li muy def ci réew mi gis naa ci sama bopp sama doom gis na ci boppam sama waa kër gis nañ ci boppam kon duma nangu kenn yàqal ma maa koy taxawal sopp. Taxawaay bi nag du xuloo du xeex du waxante lu ñaaw parce que nag muy ñeen la jolof gii damay ne benn bokkul muy bël bi muy wolof bi muy naar bi muy séeréer bi benn bopp kese la kër goo fi dugg kër wolof fekk sa samb nga fekk fa demb nga fekk fa yorom kër pël boo fi dugg nga fekk fa Modou nga fekk fa Sayel nga fekk fa kenn kon nag benn bopp la comme que benn bopp la ñu nag kenn ku ne mën ngaa nekk ku la neex waaye lillahi wa rasul suñu dëkkandoo gi suñu mbokk gi suñu xaritoo gi ngan la politique bu nga ko yàq parce que bés bu ñu demul ba mën a nangu sama biir kër tey ma am fa sama rakk mu ànd ak keneen ma mën koo nangul ba pare du teri ndab li ñu bokk ñu koy bokk desi naa man politique du xuloo du xeer du saaga politique ci àdduna la nekk kon ñi nga xam ne tey ñoom la yàlla nattu ñu ànd ak yeneen candidat yi nga xam ne tey ñoo bëgg jàmbaarloo Macky Sall bu leen leen jàppee comme ay noon déedéet seen bëgg-bëgg la ñu gis ànd ci ñu ngi wàññeeku nag parce que chaque jour dinañ ci def li pël di wax maa ñu or en fa yéen ñu ngar ci rappel kon loolu ñooñu noonu da ngeen leen di toléré suñu ñëwee seen kër ne leen leen bismillah su ngeen amee njar wala ataaye ne neen leen mu ngi nii suñu paree nag ne leen leen di olof yi di wax yem ci kudd ñu roof la ci gaye biir Macky Sall parce que nag man damay wax ne mbër boo xam ne day door ci Mbapat mbër buy door ci Mbapat mooy bëri yi ñuy def ci biir kër yi su waxee ni mu ngi sóoru koo xam ne roi des arènes la bañul gàcc de Chérif wax nga ko fi léegi li nga wax d' accord naa ci jëm ci lamb bi di bàkku jóge ci di bàkku moo ko gën wax nga dëgg waaye nag soo amee ndëgër laay ba pare wóorlu yàlla kese fi ne te wóor na leneen yow amoo lenn loo def askan lu dul lu baax waroo ragal dem di bàkku di retourner ci bàkku te incha allahu taala noonu la ñuy def wandi laaj mi doon sàlmi